أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المقامة الأولى الصنعائية. مقام بنجك بي موي مقام صنعاء. حدث نتلنا الحارث ابن حمام. حارث ابن حمام قال موخني lamma qata'attu bama toogee bama waree bama jékkee gharibal i'tirab joggarey tumuranke wa an atni te sorilooma al matrabatu ñàkk ga anil atrabi walif maas ga tawaxat sànnina bii ak man tawaa'ihu zaman sànni waa kooni jamono ila sanaa il yaman jëm sanaa ul yaman mu ni bi ma toogee ci joggarey tumuranke maanaam bi ma àggee ci fa gën a kawe ci tumuranke ñàkk tax na ma soreek samay moroom jamono mi nga xam ne dafa am ay jafe-jafeem yuy sànni nit di ko jëlee fii di ko yóbbu fu sori sànni waa kooni jamono yooyu yóbbu na ma ba ma àgg ci dëkk bu ñuy wax sanaa ul yaman jamono daal jafe woon na ci man ba ma génn dem ba àgg fu ñuy wax sanaa ul yaman fa daxaltuhaa ma dugg fa xaawiyel wifaad di aji féex gafaka di aji féex ay gafaka baadiyel infaad di aji feeñ jig fëgg maanaam sama gafaka dara nekkatut ci sama fëgg it ku ne xam na ne feeñ na loolu mooy lan fëgg mooy jeexal li nga yoroon bu jeexee danga naan fëgg naa laa am liku moomuma bulxatan ab tib bulxatan danañ koy firee ak ab tibb rek waaye am na ñu koy firee dund gu tolloog lu la mën a yóbbu ba suba moo tax am na ñoo xam dañ naan amama lu mat dépasse bu bés wala ajidu te duma fekk fii jiraa bi ci sama gafaka mudu xatan aw dogit lu toll ni lu nit mën a sàqami fa tafiqtu ma xaraf ma tàmbali ajuubu di dog turuqaatiha ay yoonam mislal haa'imi kem aji gëlëm ja wa ajoolu may wëndeelu fi xawmaatiha ci ay kéewam jawalaanal xaa'im wëndeelu aji béew muy picc mu mar bay wër ndox mu muy naan wa arudu may sàkku may wër may wut fii masaarihi lamaxaati ci dalukaayi sama gendeku wa masaayihi xadawaati ak jamukaayu sama xëy wa rawxaati ak sama ngonnal waaye arudu jooju fi'lum ja kariman mooy mafool ji may wër lépp maa ngi wër bu ma xëyeeg bu ma gontee ak fu ma mën a jëm ak fu may mën a xool rek li may wër mooy kariman aji tedd mooy ku tabe koo xam ne uxliqu danaa ràppal lëxoo ñeel ko diibaajat yi sama ndagi bët koo xam ne danaa mën a taxaw ci kanamam ñaan ko mbaa ma sàkku ci moom ndimbal wa abuhu te ma tudd ilayhi jëm ci moom bi haajati sama aajo maa ngi wut daal ku ma mën a jàkkarloot ba sàkku ci moom ndimbal aw adiban wala borom xam-xamuk adab tufarriju koo xam ne dana wuññi ru'yatahu gisam ga xummati sama njàqare wa turwi te dana màndal riwaayatuhu ab nettileem xullati
sama xondoñ mooy sama maru tar mu ne lépp daal maa ngi wut borom xam-xamub adab maa ngi wut waaju tabe ju ma mën a wax suma soxla ba mu dimbali ma wala boromub xam-xam boo xam ne dana mën a defal sumam xel ci waxtaan ak man wax ci xam-xam xaaris ku bëggoon xam-xam la xatta addat nii ba àggale ma xaatimatal mataafi mujj gu wër ga wa haddat nii te gindi ma faatihatul altaafi njëlbeenu yërmandi ju sunu borom maanaam daal sama dimbandiku mu ngi commencé am ndax dem naa ba yàgg nag léegi fi mu ne dafa mel ni yàlla ubbil na ma buntu pour ma war a xettaliku ca laa dal di àgg nag ilaa naadin jëm ci pénc raxiibin muy aji yaatu muhtawin pénc muy aji làq ala zihaamin ci buuxante wa naxiibin ak jooy fa walajitu ma tàbbi xaabatal jamci ca gottam mbooloo ma li asbura ngir naa loob mooy naa sonde majlabata damci bijjikaayu rongoñ ya faraaytu ma gis fii buhratil xalqati ca digg géew ba shaxson jëmm shaxtal xalqati kuy aji sew bind alayhi nekk na ci moom uhbatu siyaaxa yirey tukki wala huute aji nekk la ñeel ko rannatu neexa randamtalu aji déjjitu mu ne ma dugg ca biir mbooloo ma rek mu ne bi nga xamee ne àgg naa ci pénc mu yaatu moo xam ne mu ngi ay buuxante nga fa ak i jooy ma dugg ca biir mbooloo ma ngir bëgg a xam ngir nar a sonde li nga xam ne moo waral jooy ya ma gis ca digg mbooloo ma benn waay bu sew bind mi ngi sol yére yi tukkikat waaye mi ngi randamtalu di sewal baatam ni nga xam ne noonu la ab jigéen di jooyee doomam ju faatu wa huwa te moom yatba'u mu ngay móol al asjaa sajo ya bi jawahiri lafzihi ci wurusi baatam ba wa yaqra'u mu ngay fëgg al asmaa nopp ya bi zawajiri wa'zihi ci way jàjjee waaraateem ya way jàjjee waaraateem wa maanaam mi ngi tëgg ci ay kàllaamam sajon yoo xam ne mboolem ku ko déglu rek kum dem ci sa nopp rek danga ci bàyyi xel mu ànd ak nag ay waaraate yu mën a jàjje sajon xam ngeen ko mooy nii ñu woyee maqaama xutba yu bari ci sajon lañ koy liggéeyee mooy wax joo xam ne baat yee ñooy bokk nu ñuy daanoo benn nga def ko ñaari yoon ñetti yoon bàyyi demaat ci weneen xaraf noonu gis nga maqaama ni mu demee waqad axaatat ci mbir moom peeg na bihi ci moom axlaatu zumar way jaxasooy mbooloo ya ixaatatal xaalati kem warinu gëwél ba bil xamari ca weer wa wal akmaami kem kàmboot la bi samari ca meññet ma mu ne gaañaa ngi ko wër mbooloo ngi ko wër ñoo xam ne bokkuñu sax fu nu jógee xalaatu zumar mën naa jamtalu rek diggante ay mag ak ay gune ak lu nekk wane ne daal mbooloo ya bokkuñu waaye ñépp a nga ko wërandoo rek ku nekk rek di déglu la muy wax ñu ngi ko wër nag ni nga xamee ne noonu la aw weer gawil di wëree aw weer léeg-léeg am na ci yenn guddi yi weer bu demee ba àgg ci fukki fan ak juróom mu tolloog nawet ab gawil dana ci di am léeg-léeg te mooy loolu di niroog aw niir rek nga xam ne da koy wër def ak ndomb mel ni caq noonu la ñu waree waaji ñu ngi ko waree lu mel ni
koppab koppub tontóor ni muy wëree doom bi tàmbalee meññ ci garab gi soo demee ci àll bi bisaab yi buñ demee bay meññ gis nga doomu bisaab bi ni nga xamee ne noonu la ko tontóor mi di wëree rafet lool wër ko wër bu jekk mu ne noonu la gaa ñiy wëree woon waa ji fa dalaftu ma bafngu ilayhi jëmi ci moom maanaam li wolof yi di wax darngu maanaam ni mu toogee noonu ma daal di puus gën koo jege fa dalaftu ma jege ilayhi jëm ci moom li aqtabisa ngir naa far maanaam ngir naa niitu min fawaidihi ci ay njëriñam wa altaqita naa for baada faraidihi lenn ci benn baatam yu am njëriñ ya fa sami'tuhu ma dégg ko yaqulu ma ngi wax xiina xabba bam calalee fi majaalihi ci ab wëndeeloom maanaam loolu kinaaya la rek ci bi mu demee ba yëkkati baatam bay wax wa hadarat ba xiiru shaqaashiqu tijaalihi bolloxeb jërim jëri mooy wax joo xam ne borom bi mu koy wax nekkut di xelaat dafa tëb rek daal di koy wax loolu nag borom xam-xam moo koy man ci lu mel ni waxtaan waaye tamit waykat dëgg moo koy man ci way mooy artiste boo xam ne daal foo ko bettee boo ko joxee micro ca saasa mën naa tëgg lam bëgg a wax foofa du nekk di bind ak nangam loolu mën naa la ci jox rek misaal rek moomu rek waaw comme waykat boo xam ne ni daal saa bu bëggee way li muy way mën na koo bañ a bett loo ko bett rek day tëb rek daal di koy wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi yemoon ci fi ñu war a tàmbalee ci ayyuha saadir fi gulawaihi ci maqaama sanaiya ayyuha saadiru yow aji fetterlu ji fi gulawaihi ci ak jéggi dayam maanaam ak ëppalam ki fetterlu ci ak jéggi dayoom ci def ay bon asaadilu kay aji yoor sawba xuyalaihi yirey puukareem aljaamiu kay aji mamm fi jahalaatihi ci riiram ga mooy jëfi réer ya aljaanixu kay aji jàng ilaa xusaa bilaatihi jëm ci waxi caaxaanam ya ilaa ma ba kañ tastamirru ngay sax ala xayyika ci sa mbewtel yi wa tastamriyu ngay sàkkoo sëqlu ngay sàkkoo neexlu maraa baxika sa foruwaayu mbewte bu la neexee ala xayyika ci sa réerte wa tastamriyu ngay sàkkoo neexlu mbaa sëqlu maraa baxika sa forukaayu mbewte mu ne yow mi nga xam ne yow way ki fetterlu ci sa réer gi nga nekk ak jëfi réer yi nga ne ak sa waxi caaxaan yi nii nga nar a continuer rek di rafetlu li nga nekk waxataama ba kañ ak ba fan tatanaha ngay daytalu fi zahwika ci sërey gi wala tantaxi te doo terewu an lahwika ci sa caaxaan yi tubaarisu yaa ngi léew toog maalika naasiyatika aji moom say jubbu bi maasiyatika ak say moy yaa ngi léewtooyee ak yàlla ay moy
wa taj tari yu ngay déjjërle mooy dëgër bopp bi xubhi siiratika ci bonuk sa jikko ala aalimi sariratika ci aji xam say nëbbu nëbbu wa tatawaara ngay nëbbatu di làqatu di suturluwu an qaribika walif aji jege la mooy sa mbokk yi la jege wa anta te yow bi mar a raqibika yaa ngi ci gisuwaayu sa aji fooglu te mooy sa borom wa tastaxfi ngay nëbbatu min mamlukika ci say moomel maanaam ñi nga moom mooy say jaam rek mamluk mooy jaam wa maa tax faate nëbbuwut xaafiyatun jenn aji nëbbu an malikika ala malikika ci yàlla mi aji moom la ki la moom xam ne mooy sa buur yow yaa ngi nëbbu ñi la jege ak ñi nga yilif te yàlla mi la bind moom sa dara nëbbuwu ko atazunnu ndax dangaa jort an ne lay mbir sa tan famaka xel sat na laa jëriñ xaaluka sa melokaan wi ida ana su jotee irti xaaluka sag laxas ndax dangaa foog ne ndax ni nga mel nii dana la jëriñ bu dee jotee benn melokaan wu bon wi nga mel mbaa boog xaal bu rafet boo am ci wàllu jekku àddina lu la jëriñ bu faatu jotee aw yunqisuka wala ndax dana la xettali maalu ko sa alal xiina tuubiquka jamono yam lay toroxal amaalu ko sa jëf ya aw yuxni wala dana jëriñ an ke ci yow nadamu ko sa rëccu ida zallat ndem tarxiis na xadamuka sa ndëggu aw yaatifu wala dana ñëwant alayka ci yow mahsharuka sa mbooloo mi yow ma yadumuka bis ba dana la naj mahsharuka sa pangama foog nga ne ndax saa bu la sa jëf yu bon yi di toroxal sa alal dana la mën a musal mbaa boog nga foog ne sa réccu dana la jëriñ saa boo xamee ne sa ndëggu tarxiis na wala nga foog ne ndax sa mbooloo mi danañ la yërëm bis boo xamee ne dem nga ba wàcc ci suuf si la yàlla di dekkalee jaam ñi ñu war laa àtte ardul mahsar xalantaaj te lu tere nga jiiroo maanaam nga jaar nga jub tegee ci mahajjata ihtidaika yoonu sa njub wa ajalta nga gaawee mualajata daika saafara sa jàngoro wala faj sa jàngoro wa falalta nga damm shabata atidaika ñëw kal sa jalgati wa qadaata nga jàjji nafsaka sa bakkan bi fahiya moom sa bakkan bi akbaru aadaika mooy gën jaa màgg ca sa noon ya mooy gën jaa rëy sa noon ya sa noon yëpp sa bakkan bi moo ci gën a rëy kon jàjj ko jot na amal ximaamu daal dee miaaduka mooy sa xaruwaay fama iadaaduka lan mooy sa waajtaay dee kat mooy rendez-vous bi ñëw faaw mu agsi ana loo koy waajale loolu mooy laaj bi wabil machi bi nekk na ca bijjaaw ba indaaru ko sa xupp yàlla ngi lay xupp di la waar di la alerte ci bijjaaw fama i'daaruka luy sa ngànt ana lan mooy sa ngànt mbaa boog lan mooy sa doglu ngànt rek wa fi lax di nekk na ca jaat ba wala bàmmeel ba rek maqiluka sa kendal laxdu mooy pax mi ñuy gas ci biir bàmmeel pour bokk ci néew bi te ñu ne loolu moo gën nga xam ne buñ gasalee nit xataayu bàmmeel doyut waaye danañ gasaat weneen pax mu gën a xat daal di ci bokk néew ba foofu ñu koy bokk nag mooy laxdu dafa am lu ñuy wax siqu am lu ñuy wax laxdu yent bi nag noonu na laxdu moo gën ci aw xeetam mooy bu ñu gasalee nit bàmmeel ñu gas ca wetu penk ba foo xam ne ni néew ba dana fa xaj ñu bokk ko foofa ndax loola yaa ngi koy waajal fa maa qiiluka lan mooy sa wax ci loolu wa ilallaahi jëm na ci yàlla masiru ko sëg mujj fa man nasiruka kan mooy sa ndimbal kan moo lay dimbale
toolema yàgg na lool lu mu ay xadaka yee na la daxaru jamono wala nga ne toolema ay xadaka yàgg na laa yee daxaru jamono fatanaas sa ngay gémmentulu fa jadabaka ñot dina la alwaxdu waaraate fa taqaas ta ngay daas lu muy yéexlu di dellu ginnaaw wa tajallat feeñ na wa tajallat faaru na wa tajallat dangaral na la kañe yàlla ibaaru waaraate fataamayta ngay gumbalu ibar ak waasu li nga xam ne loolu la ñu wutee mooy waasu mën naa génnee ci làmmiñ nopp di ko dégg ñu lay xupp di la tiital waaye ibar mooy ki faatu nga gisal ko sa bopp mbaa nga jàkkarloog asamaan yi xew nga gisal sa bopp loo mën a xalamee màggayu yàlla waaye loolu bi mu amee fataamayta te ngay gumbalu ngoog wa xasa faaru na leer na feeñ na la kañ yàlla alxaqu dëgg fatamaaray te ngay werante di sikki sàkk wa adkaraka fàttali na la almawtu dee fatanaasay te ngay fàttilu wa am kanaka jàppandi na la antuwaasi nga dimbale fama asayta te dimbale woo tuusiru yaa ngi tànn falsan koppar tuuxihi bu danga ko denc ala dikrin ci turu yàlla taxihi bu danga ko mokkal bu danga ko wattu mu ne daal yow gis nga yii yëpp yi mu wax yëpp fàttali la rek yow daal jamono yàgg na laa yee ngay gëmmentulu jamono di la xëcc di la waar ngay areer rek di dellu ginnaaw li la war a waar lépp feeñ na ngay gumbalu dëgg gi jege si na te mooy sa dee gi ngay sikki sàkka di werante dee fàttali la ngay fàttilu yàlla yaatul na sa warsak nga mën a dimbale nit ñi te dimbale woo kenn mbaa mu yaatal sa doole wala sa xel te dimbale woo kenn loolu nag bu la ko kuy yalwaan waxee rek danga ko gaaw a sarax te xam ngeen ne waa ji moom yalwaankat la mu ne yaa ngi tànn koppar booy denc mu gënal la fuuf turu yàlla woo mokkal léegi fi mu ne gaa yi alal moo leen gënal xam-xam wa tax taaru ngay tànn xasran njëndi mooy pale tabax bu gudd tuulihi bu danga ko yëgati ba mu jëm kaw ala birrin ci mbaax tuulihi gu danga ko méng def lu baax ci nit ñi daal tabax ba mu kawe nga dëkk caala ko gënal wala ñu naan yaa ko tabax wa tarqabu ngay xemem wala boog ngay sib an haadin walif aji gindi tastahdihi bu danga ko gindee ko ila zaadin jëm ci yóbbal tastahdihi bu danga ko sàkkoo may maanaam bu danga ko ñaan rek pour bëgg ñu jox la ko bu danga ko sàkkoo jox maanaam raxbu an ñiy jàngale raxbu bu àndeek an sib lay tekki bu àndeek nag fii xemem lay tekki yéen ñi jàng naxu wa nuxallibu wala boog luxa wa tuxallibu yaa ngi notal xubba thawbin bëgg yére tashtahihi bu danga ko foytoo ala thawabin ci yool tastarihi bu danga ko jënd yool daal yow yére yu bari yooyu denc moo la gënal yool yawaaqitu silaati wuri si mayya alaqu moo gën a aju bi xalbika ci sa xol min mawaqiti salaati ci waxtu julliya wa mughalaatu saduqaati yu ñu teengali can ya aatharu moo gën a tànnu indaka fa yow min muwalaati sadaqaati ci méng ay sarax wa sixaaful alwaani ndabi xeeti ñam ya ashha moo gën a neex ilayka fi yow min sahaifil adyaan ci téere diine yi wa duaabatul aqraani foog maas gi anasu laka moo la gën a wéttale min tilaawatil quraani ci jàng alquran taamur yaa ngi digle bil urfi ci lu baax wa tantaxiku ngay xotti ximaahu kaaraangeem wa taxmi ngay tere àndi nukkuri ci lu bon wala tataxaamaaxu te doo ko teet yaa ngi tere nit ñi lu bon te doo ba wa tusaxsihu ngay soril àndi zulmi ci tooñ summa taxshaahu topp nga muur ko maanaam nga dëgmal ak tooñ wa taxsha ngay ragal annaasa nit ñi wallahu te yàlla xaqu moo gën a yey an taxshaahu ci nga ragal ko summa anshada topp mu sadd lii